asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk jullit yi bokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu fii Serigne Touba ñu ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba naa li nga xam ne am na ko ci lislaam am ko ci liggéey Serigne Touba suñ boor may ko kàttan ak wér ba lépp mu àggale ko. ñu ñëw fii di yëkkati kàddu yu gàtt di kàddu yoo xam ne yaa rekk la cant ak ngërëm ak ñaax ak soññu ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla dafa def ci moom képp ku fi nekkal Serigne Touba suñu borom dàq na ci yow adduna dàq na ci yow bakkan moo doon Serigne Touba te Serigne Touba moo doon Rasulullah kon wa maa yantiqu anil hawa lépp lu mu wax rek lu yàlla digle lépp lu mu wax rek lu suñ borom santaane la ndax li Serigne Touba waxoon rafaatale na ko képp ku ko fi toogoote ci mujj njaarim bi ñenn ñi ñëwee di ko digal ne ko dañoo bëggoon nga doxale sa diggante ak tubaab yi diw ndax mën naa am ñoom danañ gën a mën a wax ak ñoom te kon jàmm dana gën a mën a am si digg ak ñoom sëriñ bi ne leen loolu de du ma ko def ndax sama digg ak ñoom kenn doyuma ci ñoom ndax ku dul man rek mën nañ la xupp wala ñu xëpp la man nag mënisuma xupp mënisuma xëpp Sëriñ Tuubaa nag loolu la ko suñu borom defal képp ku ko fi nekkal itam doon na leen na loolu kon nag dañuy sant yàlla bu baax bi ñu Sëriñ Tuubaa fàggulee ay kilifa yu mat lañ doon képp ku ko fi mas a nekk rek Sëriñ Tuubaa def na loolu ci yow ba yàlla def moom mii nekk fi di Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na suñu borom dëgëral ko te guddale aw fanam tamay ko kàttan ak wér muy jëmm joo xam ne nag bokkam yi mu bokkal Sëriñ Tuubaa li muy wax naan lu mu doon rek ñoom laa ko gën a yéene moom itam yàlla def na loolu delluwaat ci moom ñoom ñëpp yéene nañ ko jotaay bi ñoom ñëpp ko yéene ndam wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasatun bu ak dund teewoon ak faatu teew ñoom ñëpp ñu mën a joxe seeni bakkan ngir moom mu ne fi loolu nag lu ko yàlla defal la ma dindi ci seen seere rek di kilifa gu mag bu baax ku maandu gu wax ne lépp lu mu wax rek ñëpp xam ne ne waxiwu ko ci bakkan muy Serigne Cheikh Mbacke mi Serigne Saliou ci njëlbeenu xilaaf ak Serigne bi damaa wax ne ma Cheikh Mouhamadou Mountakha de jataayam bi lim may nuróor mooy wa yawma aslama jibrilul amine ata bi isni man huwa fawqal kulli qahaaru mualliman anna islaaman fata umarin busra li ahli san wal kulli yaxtaaru ñëpp maase ci nangu biram loolu nag li ko may mooy li Serigne Touba wax ci nax ju rek wa min saadatil fata xaytu xasat allah yuraddahu fuaadu zirasat sëriñ bi dafa yéene ñëpp jàmm mandargam tex gi ko suñ ko doon defal nag moo tax benn xol du ko delloo moo tax tey biñ nekkee ci biir oto bi maamoom ak sëriñ Isaaxa rakam ñuy jëm ci jullikaay ba damaa yéemu ci mbooloo mi xeer gi ñu am ci moom ak ni mu ko yëgatee moo wax sëriñ Isaaxa Cheikh Mouhamadou Bachir ne ko li ma gën a yéem ci mbooloo mi de li muy bari boo koy seet ñëpp ay ndaw lañ ay ñaar fukki jëm suuf wala lu ko weesu tuuti loolu nag kenn wane na ne mbirum Sëriñ Tuubaa lu adduna gën a doxee ca kanam la jëm ndax ndaw moom ak jigéen ñoo yor mustaqbal ma àgg ci ne ko li ma gën a yéem mooy jamono dafa àgg ci ñëpp bëgg Sëriñ Tuubaa doon seen kilifa rawatina ndaw ñi day mel ne rus nañ sax kenn di doon seen kilifa ku du sëriñ bi loolu la ko suñu borom fayee kon nag liggéeyu Serigne Touba bii kenn da cee doonul dara lépp Serigne Touba ko faggul boppam loo ci gisit ak nu mën a dem rek Serigne Touba ko faggu ndax li gën a jafe mooy xol yu nangu te lépp ñu nangu koo joxe ngir sëñ bi kenn ku ci ne la ngay denc sa kër la ngay jox sëñ bi gënal la ko loolu nag yaakaar naa ba ci histoire l'islam ba nag ni kenn mës ko am jur nit joxe jël sa alal bañ faa des sa dara Sëriñ Tuubaa rek ku jëkk am te ba nag ni kenn amatu ko moo tax illa yaqaadallaahu maa lam yakuni boo koy firi
fu ne danga ko fu mën a firi ndakaaru gi itam nafaali xayrillaahu fii ndakaaru kulla azan li jërahu makaaru fexe yi ñu ko fi doon fexeel mu taroon lool metti lool nga xam ne sëriñ bi fu ne jaaral nañ ko fa lu ne def na ko waaye fii rek lay wax ne bu ma ko fàttalikoo mu metti ci sama xol ba ma bëgg buur rañaan ngir dem jihaad def jihaad waaye rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tere ko xamal ko na ko yaa ngi ci jihaad ji gën a mag iza sakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa thubuta taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin zabba anil maahi kon sëriñ Mbàkke yu fay di jëw nañu sëriñ bi ci Ndakaaru sëriñ baa ngi koy sant bu baax di ko gërëm cant gi ngërëm li nag mooy taxawaayam ndax lii mu fi indi tey mooy li ci gën a tuuti ndax joxe na jëmmam joxe alalam joxe xalaatam joxe dooleem ba matul dara ci boppam te loolu man mën naa koo seere kon sëriñ baa ngi koy sant cant goo am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem waaye nag xam na ki muy jëfal ndax jëfal Sëriñ Tuubaa moom jëfal sa bopp rek la waaye nag jàmbaar bu jëfee ba kenn mënu ko ca la muy def booy des na ko kañ sant ko kon sëriñ bi nga koy sant di ko gërëm cant gépp na mu dolli ko ñaan leen mooy la ma ko seeral loolu ne ko li ngay wut am nga ko mooy ngërëm Sëriñ Tuubaa ngërëm Sëriñ Tuubaa loolu mu ko seeral loolu nag nee na mi ngi ko ñaan ngërëm la sax ci moom dotti ko ci moom ba àgg ci ak njabootam ndax tey jii kat xam ngeen ne bis bii waa Ndakaaru la ko sëriñ bi te mooy seen jëwriñ ngir rek am yërmaande ci ñoom ngir xam ne bëtu yërmaande bu leen xoole wala mu wàcc ci suuf si rek danañ am jàmm danañ am xéewal moo tax sëriñ bi ñëw kon nag bu ñëwee mu jëf lu rëy li mu jëf ci ngan gi te ngan gi kat xam ngeen ne lañ def ci togg yi rek ëpp na juróom-ñaar fukki million te nee na sëriñ bi ay téeméer nag des nañu kon mbirum Sëriñ Tuubaa moo dem noonu li nga xam ne taalibe yi ko doon barkeeloo nag lépp dem na ca moom ci boppam nag moo ne la Sëriñ Abdou Lahad daa wax ne taalibe bu ñuy jox sëriñ bu ñuy jox addiya te doo jox addiya daa mel ne ku yoroo waxandew gaalam ku fóot ay yéreem ba mu jekk rek mun la dencal la buñ demee baag ci bisu waajtaay ku ne laaju bi yéreem nga jox ko doo am loo sol kon moo xam ne di jëwriñ ñi nit ñi itam war ngaa génne ci sa ñaq bopp loo joxe moo tax mooy tey day sant sëriñ bi yëkkati lu tolloog 1 milliard jox ko Sëriñ Tuubaa addiyee milliard nag Sëriñ Tuubaa dégg na ko ba tey waaye yaakaar naa Sëriñ Tuubaa rek ko mos a dégg joxe ko ba noppi tari ko xeeb kon dañ koy ñaanal dërëm bu ci ne rek yàlla sopplu ko ay tuyaaba yu bari te suñu boobu noonu lay faye man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha wa man jaa bis sayyiati fala yujza illa mislaha kon nag lii aw soññ la ci képp koo xam ne yàlla defal na la wërsëg nga xam ne wërsëg kat ku ko yàlla defal jox la xolom nga def ko ci baax war ngaa sant yàlla bu baax suñu boobu nag xam na ne diisati ci nit ñi moo tax mu ne wala yasalkum amwalakum yasalkumuha fa yuhfikum tabxalu wa yuxrij adxaanakum xam na ne alal dafa taq ci xolu borom waaye Sëriñ Tuubaa nag ndegam lu ko lépp lu ko nit di jox ndax soxlawut alal ji ci yàlla la koy defal moo tax nit ñi joxe seen alal gën a leen ñu denc ko waxoon na ne nag alale dongee deen xool bu baax fi ngeen ko tàbbal ndax nit fu alalam tàbbi ab xolam topp ko kon nag bu ngeen gisee ñi fi nekkee Sëriñ Tuubaa lu nit joxe xeeb ko lépp dafa delluwaat ci yàlla kon nag sëriñ bi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal mucc ak xéewal ak barke te lii mu jëf kat yàgg na koo jëf ndax man li ma xam mu def ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi ci jumaa ji waxuma nag xew-xew yi mën na 4 milliards ci wala mu ëpp ko ci lu ma wóor kon lii day lu feeñ rek waaye li mu ci def ëpp na loolu kon nag loolu Sëriñ Tuubaa rek la ko yàlla defal waaye nag ak cant rek maa ngi koy wax Sëriñ Yuusu Jóob nii di jëwriñu daayira Hizbut Tarqiyyah léegi di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko moom ndax dañuy waajal ab siyaare bu mag mën a ko Sëriñ Tuubaa de kuy jug jëm ca kenn du la yërëm la ma waxoon ak Cheikh Ibrahima Fati ne ko bis mu woo leen bañ dikk fekk yeneen sëñ bi di sant dafa bari sëñ bi ne ko ab liggéey laate de ab liggéey laate ndax liggéey nu muy toftaloo rek moo ne ko Mbàkke de li tax saa soo ma wàccee du ma nangoo wàcce mooy yaay ñu njëkk xëy ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ba na gën a wàcc ko xool ci sëriñ bi ñaan xam ne li muy def jom rek la ko defee ak positif
ma ne ko li may yéem ci yéen a ngi jóge ci koor gi li ngeen ci daj yéen a ngi ci këru xasida ga war a defaat ab siyaar bu mag boo xam ne dañuy jaayante war ak sëriñ bi wëlbatu ko di waajal màggal Tuubaa te liggéey si ëpp ñetti weer loolu nag Sëriñ Tuubaa rek ko attan te taalibe Sëriñ Tuubaa yi nag Sëriñ Tuubaa leen ko faggul ndax ñoo dàq joxe ci nit ñi waaye ñoo ëpp wërsëg ñëpp kon nañ xam ne fàggu def Sëriñ Tuubaa kon nag le sëñ Abdou Lahad waxoon rek ne luñ góorgóorlu ci sëñ bi doyut ndax luñ jëfu ci sëñ bi àdduna dana leen ko leb te àdduna lu mu la leb du la ko delloo kon loolu ñëpp ci war a jàng te xam ne addi yi nag pastéef rek ci am solo ndax ki mën a joxe milliard ak ki mën a joxe dërëm da ko sëriñ bi leer la woon ci gànnaar nett woon naa ko seen siyaare ba daaw ki joxe dërëm te am pastéefu milliard mel na ko joxe milliard waaye nag kon dañuy sant ñëpp di gërëm ñëpp te xam ne nag taalibe yi moom li ñuy joxe soxlawu ñoo xam fu ñu koy def waaye nag lu ci tàbbi ci sëñ bi nag day tax muy gën a sotti ko maa ngi koy wax sëñ Yuusu léegi la sëñ bi waxoon sëñ ma Juuf Jatti ne ko Cheikh Ibra Fall de li mu wutee ñëpp mooy bu ma ko liggéeyloo ab néeg mu liggéey ko ba néeg bi àgg ma kos almet taal ci wala ma di fa liggéey yonent bi di fa jàmm yàlla ñooyam ci moom loolu nag Sëriñ Tuubaa rek ko kon nag dañuy sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan dëkk bii di Ndakaaru nga xam ne ku tedd ki wàcc na fi di borom jamono yàlla na fi suñu borom wàccee xéewal ndax sëriñ Mat Saxir Mbay kat mas na Cheikh Mamadou Fadil mas na koo seete mu tari ay bayit yu am solo mu sadd ay bayit ne ko lillahi qawmun iza xallu bi manzilatin xallan nada wa xalat fi ljawi anwaaru tastaquhum kullu ardin yansiluuna biha ka annahum bi biqaahi l ardi amtaaru Cheikh Mamadou Fadil tontu ko ne ko iza laqitahum aw kunta zairahum bi yumnihim faaraxatka dahr aw zaaru ndax moom Cheikh sëñ Ahmadou Saxir sëñ Mat Saxir Mbay ko àggoon ci boroomam la doona nitu yàlla ko mag nit nett na ma ne mas na ñëw ci njaareem koo xam ne da ko fekk Cheikh Fall mi ne woon ci jumaa ji da ko fekk daa siyaare soon Cheikh Mamadou Moustapha bay génn am picc dugg ci néeg ba caag mu génn mu ne picc mi de mi may tàggi diw doomi diw ak diw nañ andi suuf ma ñaar ko ñu dem tubb suuf andi ko mu ñaar ko naka mu génn rek ñu tàggi ko kooku nitu yàlla Cheikh Mamadou Fadil nag ñëpp xam nañ ne koo xam ne waxuma la loo ñaan waaye loo kafe sax suñu borom def ko kon nag ñu ngi sant ñëpp di ñaan nag ci daraje Serigne Touba ci wàcc gi fi Serigne bi wàcc xam ngeen ne dëkk bi jamono yi yëpp nit ñaa ngi jàmbat ñàkk sécurité te sécurité kenn ni ko suñu borom waxee ci alxuraan fu mu néewut kenn du tala jaamu yàlla falyabudu rabba haazal bayti allazi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawf kon yàlla na fi suñu borom defaat barke ba dëkk bi ne wàcc ci jàmm ndax jàmm ku ko amul dootal dara ba ca des it ñi ngi masow sëriñ bi sax waroon na fa yónnee suñu bokki dëkk bee di Tiwaawoon di mbokki jullitam di mbokki deretam xew-xew bu diis ba fa wàcc nañaan xam ne loolu mbas la mu rëy am nattu nag jullite ko moom mbugal yéefaru ko tax a jóg kon loolu nattu la waaye sëriñ bi nee na mi ngi yëkkati kàddu njaal di ko teg ci ki nga xam ne mooy kilifa dëkk ba di sëriñ Babacar Sy Mansour alxalifatul aam di tarixati tijaaniya ak mboolem njabootu Cheikh El Hadj Malick Sy gépp ak mboolem ña fa dëkk ci dëkk ba bayut kenn mi ngi leen di jaale ñooñu nga xam ne ay mbokk lañ di ñaan ña fa bàyyi ko te ñi ci ëpp di ndaw wala bu fekkee du lépp itam da ci ëpp ay ndaw lañ suñ boon def leen li ñuy wax as-salafu saalih dawalu biiw ndax ne ñoom toggaguñ leen jëf ba bàkkaar wala waaye su yàlla suñ boon bool leen ci mina salafi saalih Sëriñ Tuubaa rek lu ko suñu borom may rek may gi day continuer waa am si yun si nii bi yam yow beexat lu mujj rek day gecceel la ko jëkkoon mas naa wax sëñ Massamba Diop Sam ne ko Massamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko mbaa xam nga ne ak Daam Saan la Daam Saan mooy dencukaay mu ne kon de Mbàkke ñu fas yéene doone lantinoor rek mu ne ko loolu képp koo xam ne def nga ko ci buñ demee ba fa nga xam ne kenn mënu faa amul diw
danaa ko yëkkati na sa diw gaa ngi kon lii seen jëf ji ci loolu rek la tàbbi. Cheikh Mouhamadou Mountakha xam ngeen ne milliard bari na lool bi ko Serigne Bakki yu yëkkatee jox ko mu tegaat ko ci sama loxo ne ma lii kat addee Sëriñ Tuubaa rek addee Sëriñ Tuubaa nag ci compte Sëriñ Tuubaa rek lañ ko war dugal ma ne kon daal koy jël dugal ko ci compte Sëriñ Tuubaa bi moo tax fi sensé ñu woo waa banque islamique bi nga xam ne fa la war a dugg ñii ni toog di ko wàññi ak njabootu gi Sëriñ Bakki yu fa yebal ak doomam ak i jarbaatam ñu ñëw wàññi ko weesu ko ci compte Sëriñ Tuubaa bi moo xam ne addee Sëriñ Tuubaa la kon ñu ngi jeexal foofu kàddu yi di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yow la sëñ bi waxloo yow la sëñ bi wóolu yaay loxoom yaay tànkam yaay làmmiñam